maaleykum salaam maa ngi lay fay. man maa ngi tudd Boubacar Diallo. dëkk jàmm ngel si Kambaaw. donc ñu ñëw fekk si leen ci boutique bi ngeen di jaayee ngeen nekk ci liggéey bi di ci yëngu lool depuis bi ñu fi ñëwee ba léegi. yéen a ngi ci jaay beeg yéen ak clients yi yooyu noonu ñu bëggoon leen laaj rek. depuis ban année ngeen nekk ci mbirum jaay boutique. ginnaaw loolu maa ngi sant yàlla di leen nuyu askan bi di nuyu itam ñu nekk ci émission bi yëpp kenn ku ne tuuram ak santam di kontaan tan ci liggéey bi ngeen di def di leen ci gërëm bu baax di leen ci sant ndax liggéey boo ciy def li nga ciy yëngu nit ñi ñi ngay jëflante dañu war a xam ci li ngay yëngu lan la an noo fa nekkee kon lii dañuy gën a neex dañuy gën a kontaan ci émission bi ngeen di def nii ndax liggéey bu rafet la day tax commerçant bi ak client bi ñu mun a déggoo ñu mun a xam kenn ku ne xam sa liggéey morom ak sa coono ni nga ciy dund tax na tam day tax état bi tam xam ñun coono ban coono la ñuy daj ci biir liggéey bi. man de maa ngi tàmbali jaayum boutique 90. 1990 à Ziguinchor. quartier bu ñuy wax Tillel. booba juddoo waaw maa ngi commencé 90 quartier Ziguinchor quartier Tillel. wetu Neema. booba ñu ngi yoon jamono nguur Abdou Diouf la woon. booba prix bi état moo doon jaay. jamono boobu 100 kilos ceeb mu ngi doon jar 6500. bargo diwlin 42000. defe naa litre diwlin bi booba 250 la mu am 225. barigo diwlin mooy barigo yu mag. bargo 200 litres yi. waaw léegi bu mu ci jógee mu dom kilo ceeb ñu ngi ko doon jaay 90. commencé woon nañu avant na ay 40 francs 90. jamono di dox. booba pour am tam ceeb day métti léegi-léegi mu manqué. nit ñi di ci sonn pour am lu muy mun a jaay da ngay dem port di rang jënd sa ceeb ñëw tam client yi noonu la ñuy ràññee tam mais booba état mooy fixé prix bi yàlla def na ne boobu ba léegi ñu dem fa ba 92 93 laa fa jóge ñëw Dakar fii commencé liggéey bi Tëngéej après Tëngéej ma dem Yombol après Yombol Thiaroye ma jógee Thiaroye ma ñëw Samsam après ñëw jàmm nga si Kambaaw maa ngi fii ñëw 1999. 1999. waaw moom laa ñëw jàmm nga si Kambaaw fii. donc 1990 ba 99 ci ngeen def tour bi ngeen fi lim nii. waaw Ziguinchor Tëngéej ba si Kambaaw ba. Yombol Thiaroye Samsam si Kambaaw. maa ngi fii ñëw nag 1999 waaw. 1999 waaw. laa ñëw jàmm jamono jooju ak jamono ji lan ngeen ci gis différence bi mooy jamono yi Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall ci wàllum njaay mi lan ngeen ci gis comme différence. li différence bi lu ci gën a fës. mooy jamono buñ tàng Abdou Diouf. produit bi bariwul woon. da ngay xool ceeb siam moo fi nekkoon suukar benn paquet bu bulo bi beeg bi moo fi nekkoon moo gënoon dox suukar pundax bi bariwul woon nit ñi ba farataañu woon jëfandikoo pundax bi beeg bi la ñu ëppoon lu ñu doon jëfandikoo léegi àdduna di dem ba Abdoulaye Wade bu mu nekk ministre de commerce defe naa waaw mu commencé changer wàllu commerce bi ñu dem def commercial bi libéral ñu xam nuñ koy waxti libéraliser ko quoi kenn ku ne léegi mun ngaa dem jënd bitim réew indi léegi dutul état bi moo koy jënd ci la ñu commencé am ay façon njaay bu nekk dem na ba ci biir loolu boutique dem na ba jaay mburu ñun ñoo ko commencé détail suukar juróom dërëm 100 francs bu mokk ñun ñoo ko commencé fii bi jamono buñ toll ni
jamono Ablaye Wade bu mu ñëwee yore nguur bi tam gannaa yokk ci wàllu développement macha allah parce que kenn ku ne boo doon liggéey da nga gis sa bopp ndax liggéey bi marchandise bi day am xaalis bi di gën a bari comme li ñuy wax nit ñi di gën a bari xaalis bi tam di gën a bari ci jamono boobu la ñu ëppoon gis suñu bopp jamono Abdou Diouf ci wàllu commerce léegi bi mu demee tam yàlla def na ne Macky Sall bu mu ñëwee xaw naa secteur informel xaw naa faible tuuti ci wàllu ci côté yëpp na secteur informel bi moom daanaka dafa sooxe. donc si ma comprendre daal maanaam nguuru Abdou Diouf bi ak nguuru Ablaye Wade donc ci nguuru Ablaye Wade la gënoon tane. secteur informel bi waay. ndax bële nguur gee ko yoroon. waaw mais ci ab temps Ablaye Wade yéen a ko yoroon tam seen bopp. waaw ñun ñoo yoroon ba suñu. donc bu ñëwee affaire bi xaw a. wàññeeku daal waaw dafa xaw a sooxe waaw. ndax xaalis bi nu mu doon amee booba ak léegi dafa xaw a wute. xamuñu na ban politique moo ci nekk ñun duñ ci mën a juger lu bëri. mais jamono boobu moo gënoon dox. par rapport ak léegi. mais biñ demee ba léegi itam jamono biñ toll ni ci prix yi nu muy yokkoo ak di wàññeeku da lay perturber tam parce que da nga doon am junni jënd ko benn pièce subaa nga dem ñu ne la 7500 balaa nga jënd junni bi léegi pièce bi nga doon léegi xaaj ngay am soo ñëwaatee tam client bi yow ak say client da ngeen di am problème parce que communication bu war a jàll ci télé bi ak rajo bi pour ne prix bi yokku na ci marché bi wala marché niveau mondial la yokku du réew mi yëpp loolu communication boobu jàllul parce que loolu moo ñu gën a sonnal niveau mondial marché bi day augmenter chaque fois comme dollar mun na yëg ci journée mu wàcc ci journée prix bi noonu lay doxee. ok donc noonu la mel quoi. non comme côté boobu rek. voilà waaw waaw voilà. donc bu gars yi comprendre rek daal moo leen di gën a sonal. merci ok journaliste yi bi foofu dañu war a veiller ci côté boobu pour xamal nit ñi marché mondial bi da muy doxee par jour. day tax nit ñi itam mun a xam. état bi du défaut yi am lépp. état bi moo ko chargé parce que marché commerce bi mondial la tey da ngay mën a xëy di liggéey nga dem marché li nga jaayoon yow yaa ngi doon jënd junni jaay nga ko junne ñaar fukk nga dem marché ñu ne la 7500 léegi kon xam nga boobu da ngay dolliwaat pour mun a jëndaat foofu ba suñu jafe-jafe la bu fekkente ne nag communication bi jàll na entre commerçant bi ak consommateur bi ak état bi xëy na mun na ñun ñëpp kenn ku ne sentir sa bopp ci liggéey bi coow bañ a am ñu bañ a xabal léegi-léegi ñu xala bu nguur gi léegi-léegi ñu attaqué borom bitik yi ñu ne consommateur bi parce que ci foofu la ñuy toll consommateur bi day jàpp ne détaillant bi mooy yokk prix te détaillant yorul doole boo xam ne mën na yokk prix ndax moom du jëli yoru société comme tey ki ma doon jaay meew alib ñëw na fii ne ma léegi carton meew alib 11500 bi doon jar 7800 bi te mu ngi ma koy wax 11500 la carton bi di jar mu waxoon carton bi doon jar 12700 te nee na ma 21500 lay jar carton 400 grammes bi. donc dafa jékki-jékki rek yéeg ak doole. yéeg ak doole. Nescafé diggante daaw ak léegi yokk na 22500 ci benn carton kon loolu client bi mun koo comprendre léegi-léegi si suukar bi état bi day fixer prix bi ñu jaay 575 mais lan moo indi problème bi kii dem jënd risaatool indi suukar bi jaayaate ko demi en gros bi détaillant bi bu demee jënd foofu léegi-léegi 29500 lay jënd kon 575 bi moom dépassé na ko parce que 575 loolu mooy 8750 léegi nga jënde ko 9500 xam nga kon léegi 590 nga jënde kilo bi kon da ngay def am emballage mbuus yi ngi ciy def boo calculer mu ngi lay dikkee ay 21000 francs saak suukar bi
léegi nga doog a na carte sa intérêt bénéfice kon il faut nga jaay ko 650 mbaa 700 pour nga gagner sa dund. ceeb bi tam comme ceeb local bi bu ñuy nguur gi di subventionné souvent léegi-léegi da ngay xëy mu nekk 12000 léegi-léegi mu nekk 12500 léegi dem na ba 17500 dañ koy jëndee par sac. mais ma taxaw foofu tuuti. def ci benn entre parenthèse comme ni mbir mi di jékki-jékki wàññeeku des fois est-ce que du ngeen ci am ak problème yéen ak clients yi. loolu chaque jour ñu am problème am chaque jour parce que client bi day yaakaar ne kilo bi 250 lay jar te mu ñëw ñu ne ko 300 suba nga ñëwaat nga ne 300 lañ la jaayoon démb te nga ne 325 suba nga ñëwaat ñu ne 350 gannaaw suba ñu ne la 400 kon xam nga client bi dafa am problème ci poosam ci boppam ndax bu doon joxe 2000 francs kon xam nga léegi dem na ci ba 150 francs yokk ci kon xam nga léegi 3500 moo koy mën a mottal journée bi kon moom dina am problème ci poosam dina am problème attaqué bitiki détail am da nee na yow yaay nekk di yokk te or que ci kaw lay jóge yokk bi man damay constaté na peut-être ci diggante importateur bi ak monnaie bi diggante dollar ak euro nu ab pétrole lu muy yëg di wàcce pour man loolu mooy de indi prix di chaque jour di yokk léegi-léegi mu dem ba moment yoo xamante ne mu beesewaat mais yooyu yëpp ñun détaillants yi dañu ciy jànkonte problème bu métti. dëgg la donc ñu ñëw ci jëmmi jamonoy tey ñu seetlu ni que jamono ji Ukraine dafa nekkoon ci benn guerre moom ak waa Russie donc problème boobu est-ce que nekkul itam li waral problème bi tamit. waaw loolu joué na ci ndax lu ñuy dégg ci média yi dafa am bateau yu Russe téye te bateau yooyu dañu waroon comme céréale bi dina mën a dimbale Afrique ci dund bi gën a yomb produit yu bëri foofu la doon jóge comme ay omo modar ay ñoom yooyu daal ay xeet yu bëri fa la doon jóge moo ñoom a Turquie léegi su amee arrêt ci biir géej bi léegi bateau yi jàlluñu kon ñun ñi nga xam ne suñu dund yëpp dañ ko yaakaare ci importation ñun suñu dund yaakaaruñu ko suñu biir réew mi ndax béyuñu lépp importation lañuy dundee ñun lu tàmbali affaire bi ñuy jëfandikoo ci bâtiment dañ ko importer ñun fabrication la ñuy am yenn réew yi itam dañ leen di indi lu ñu fabriqué ba pare ñu doo ko ñoom la ñuy consommer ñoom fii na yàlla dimbale na réew mi fii macha allah état bi mu ngi ciy góorgóorlu côté secteur privé yi am na ay sociétés yu bëri fii nekk dañuy fabriquer fii mun a jaay fii day loolu tam day dimbale emploi bi mais ci wàllu commerce bi daal man li ma leen di ñaan ñu mun a jàppale nit ñi commerçant yu mag yi état bi journalistes yi nañ def communiqué pour mën a gindi population bi nu marché bi di doxee ndax ñun ñi détaillants yi dañu sonn dañ ciy dund ay jafe-jafe yu métti du ci am luwaas bi dafa cher da nga doon tey ñu ne la saak suukar da ngay 750 francs ngay am nga def ci mbuus nga loué benn boutique 100 000 ba 250 000 location ñu indi la facture courant 100 000 ba 50 000 ba 100 000 francs ci benn boutique ñu bëgg la fay nga fay ndoon ndox boobu ndox ay 10 000 15 000 20 000 nga fay courant 50 ba 100 000 nga delluwaat fay ay 100 000 luwaas ba 250 000 ci benn boutique léegi ñu jox la na taux d'intérêt ay benn saako 750 francs donte lu ñuy jaay ci boutique bi produit bi bari na yëmul rek ci prix bi bu ñu homologué mais ñun loolu dañuy taxa nu muy yégee di wàcce dañu ci indi benn problème ci suñu waaw koom-koom bi ak suñu collaborateurs yi consommateurs yi dañ ci am problème am bi tam demeetul noonu parce que dund bi moo cher yow mii soo fekkente ne da ngay dund il faut nga jënd ci prix bi marché bi tolloo léegi li nga doon am ci boutique bi luwaase bi yokku na da ngay yokku fay courant bi yokku na ndox bi yokku na da ngay yokkaat école say doom yi fu ñuy jàngee dem dafay yokku kon yow chaque jour
intérêt bi ñu lay jox boobu moo gën a tuuti day gën a tuuti par rapport ak li nga doon am bu njëkk kon xam nga nag yow sa dund day gën a métti te loolu boutique yooyu détaillants yi bu ñu suuxoo économie bi day suux dëgg la man vraiment ñu ba foofu waaw. donc ñu gis ni que njaayam boutique nekkul lu yomb donc comme que xaw ngeen dugg tuuti ci wàllum ci li ñu bëggoon waxtaanee. mooy ci semaine bi ñu génn nii mun nañ ko ne sax ci 2 semaines yi ñu génn nguur gi taxawoon na ci wàllu woowu maanaam ci wàllum denrées alimentaires yi ak ci wàllum loyer bi mooy locataires yi nga xam ne maanaam seen li ñuy fay dafa seer léegi ñu ne jël nañ ci ay mesures ba ministre bi sax génn na ci wax mooy Abdou Karim Fofana mu ne léegi bépp seen kéemtulaay kàttan nañ ko ci def ngir ñu mën a wàññi mbir mi yéen ak jamono ji ñu toll naka ngeen gisee loolu ak bi ngeen ko déggee lan moo nekkoon seen réaction. dañuy gën a jaaxale ndax boo jëndee sa produit nga stocké ñu xëy ñu ne wàññee nañu temps loolu benn yokko nga xaalis jënd nga wàññiwaat xaalis pour jaay kon ñooñu pertement bu métti la location bi tam bu ñu waxee ne dañ koy wàññi lié commerçant yi bokkul lépp lié commerçant kooku wàññil bokkul ak yow léegi habitation lañu ne dañuy wàññi te li ma ci jaaxal na ñu ne ki fay 250 000 jëm kaw 5% loolu jaaxal na ma ki fay moyenne loolu 20% la léegi ku ëpp doole la ñu gën a waroon wàññil njëg bi par rapport ak ku loué 100 000 francs kooku amul doole ci banlieue la dëkk parce que loué si 100 000 francs ci appartement loolu banlieue la léegi banlieue boobu nag borom ci bu lee yaakaar ne dundal njabootam ci 100 000 francs boobu ndax màgget na am na benn kër di loué pour ci jàngal xaleem yi ak faju xale yi ak dundu xale yi léegi nga wàññee ko 20% bu doon 100 000 francs la loué léegi 80 000 lay fayee ko léegi boo calculé bu yaakaaroon na foofu saaku ceeb ba bii doon diwlin am marché chaque jour 1500 kon fu moom day gën a métti ci moom bailleur bi locataire bi nag dina mën a gis boppam mais benn côté bi damay gis ne ci li ma constaté dafa am benn erreur bu ci nekk parce que buñ ne location bi ki loué lii lay fay léegi locataire bi tey mu indil ko suba problème ndax bailleur bi mun na xëy ne léegi dama soxla sama kër soo demee di wuti feneen kooku prix beneen la lay jox par rapport ak lu ñu wàññi parce que foofu wàññiwuñu woon parce que boobu amoon locataire soo demee foofu vide la léegi kooku mën na la wax 200 000 wala 250 000. ok merci beaucoup ngeen baal ma tuuti ñu ñëw ci côté boobu. waaw maanaam bu ñu seetloo bu njëkkoo bañ ci njëkkee jël ay mesures ñu ne maanaam wàññi nañ location léegi maanaam képp ku ci am benn problème rek mën ngaa ñëw nga joytu si yooyu noonu mais dem nañ ba finalement gisuñu si benn résultat naam ministre bi nee na ca diggante booba gars yi ñu ngi si doon kalaameewu am na ñu si dem ci yoon ak yooyu noonu mais daanaka dëkk bi yëguñu si dara léegi jamono yooyu la fa amoon est-ce que loolu nar a amat fii tamit. bien sûr maanaam ci wàllum wàññi beeg mais teewul gars yi dañu lay génnee ñu ne la léegi fii prix bi de temps la dañ koy gën a yokku sax fa mu ne woon. bien sûr est-ce que du loolu nar a. loolu moo nar a ñëwaat ndax li amoon. da ngay dem ba dañuy respecter loi bi ba ci fenn nga génne locataire nga defaraat nga yokk prix locataire bi dugg locataire bi mun na dem yoon lu mu fay wax ay yow mi ñu convoqué li nga fay wax du benn léegi juge bi fan lay mën a taxaw plaignant yi bari woon nañu ay lu bari ba ñoom ñuy àtte sax mënatu ñu xam ban yoon la ñuy jël parce que loolu amul wàññi bi amul mesure accompagnement du fa nekkoon parce que tey man li ma ci gënaan yaakaar bu ñuy dugg ci secteur location dañuy ne zone telle prix bi la ñu war a louer zone telle location bi telle lay nekk bu ko defee zone bu nekk xam nañ ne bu client bi génne même bu demoon feneen prix boobu lay fekk foofu parce que zone bi loolu la laaj
mais bu nee nañu nag néeg bi 20 000 francs bi nga doon loué léegi da nga koy fay 18 000 wàññeen nañ la 2 000 francs dëgg la mais boo génnee mun naa ñëwaat ne néeg bi 25 000 la booba yow mi locataire bi soxla dugg munoo kaas parce que amoo fa dëkk foo nga nangu kon foofu man damay jaakaar ne il faut ñu gëstuwaat ci liggéey boobu tuuti. dëgg la merci beaucoup donc ma bëggoon ñu delluwaat tuuti ci mbirum boutique bi ñu gis ni que jamono ji metti na loolu te ñu ngi dégg ni que maanaam wàññi nañ mbir yi loolu yëg ngeen ko wala yëgu leen ko. waaw jot nañu information mais arrêt bi ñun jotuñu ko information bi ne dégg nañ ko mais arrêt décret bi tel jour lay yem wala feuille bi boo xamante lu ñuy wax tableau de prix loolu jotuñu ko ñu ngi leen di déggulu ci loolu waaw ñu xam bu fekkente ne loolu nu mu ñëwee ñun incha allah am nañu suñu volonté appliquer loi bi état bi jël. ok incha allah donc jamono ji ñu seetlu ni que maanaam clients yi ñu ngi jooytu lool moo xam muy ceeb beeg wala dëwlin beeg wala yeneen mel ndax tey jii lépp lu ñu laal rek dañ naan dafa seer ba ci marché bi. donc lan ngeen siy ñaax ñi nga xam ne mooy clients yi. ah clients yi man de fenn laa leen di mën a xamal rek li fi nekk du état rek moo koy mën a régler ñun ñëpp ñoo ci mën a mànkoo ànd li xew ci jamono ñu xam ne jamono moo ko indi kenn ku ne dal li nga doon consommer nga wàññi dund sa poos fu mu toll boo nee sa morom dund na lii da nga koy dund da ngay indil sa bopp coono ki mën a jënd parfumé mun na ko jënd ku mën a jënd Caroline ku mën a jënd riz local bi jënd riz local waaw bu fekkee ne da nga doon togg di tuur wala togg di maye te sa poosu moo teew ko nga wàññi nga comprendre ne jamono bi moo tolloo foofu état lu muy jël ay mesures pour dabu banneex askanam mais du lu muy mun parce que comme li ma la waxee sànq ci njëlbeen marché bi mu ngi dépendre ci marché mondial bi foofu lañu lépp fa lañ ko yaakaare ñun dañuy jeegaan dund indi ko fi mën a ko jaay pour ñu mën ci dund sutur lu ñu nit kon tey bu ñu nee chaque jour il faut prix bi gën a baissé te loolu mënul nekk fu ñu koy jëlee transport dafa yokku gasoil bi yokku courant bi yokku kon kooku bu ñëwee ba fii il faut mu yokk prix am te bu nee chaque jour état day subventionné day dem ba benn côté bi dina am benn fu mu koy laajuloo ci mbirum économie réew mi waaw. donc ñu gis ne que métier bi yàgg ngeen ci lool depuis 90 ba 2000 ba 2010 ba actuellement ñu ngi ci 2022 mu nekk mbir moo xam ne mbir mu diire la. donc ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy soog a dugg lan nga leen di conseil ci loolu. li may di conseil ndax liggéey boutique amul xaalis te bari na coono. da ngay xëy 5 heures 6 heures du matin 7 heures du matin nga tëdd 1 heure 2 heures kon def nga journée bi nga ko def liggéey nga ñetti xaaj benn xaaj nga ngay tëdd ngay noppaloo bon am bi ñun liggéeyuñu sa 10% point la ñuy liggéey point 1 wala point 2 wala point 5 wala virgule par 100 francs muusuñu am 10%. point 1 wala virgule loolu la ñuy am par 100 francs kon loolu boo économiser wu li ngay dund xool tam li mun a arranger client bi tam bul xool bénéfice bu bëri ba nga gaañ sa bopp gaañ client bi parce que client bi bu gisee fu gën a yomb da lay bàyyi dem foofu kon boobaa da ngay gaañ sa bopp parce que yow sa fere mu ngi continuer di la topp da ngay gaañ sa bopp li ngay am nu mu tuuti tam fexel yow mii sa bopp di ci liggéey nga sàkkanal li ngay am jéema pour mun a sauver sa dund daal parce que ñun loolu dund la ñuy lijjante utuñu xaalis mënoo ko ci am loolu da ngay sauver sa dund rek léeg-léeg feebar yi léeg-léeg mu métti nga bos boobu wuti paracétamol calmer ko douleur bi
kon ñun buñ demee ba ñu toll ci gone léegi na léegi dañuy bëgg ay téléphones yu cher bëgg dugg ci réseaux sociaux yi te loolu sa bénéfice buy am ci boutique bi mënu la ko permettre yére bu cher téléphone bu cher place bu luxe kër gu luxe kooku du wàllu borom boutique loolu mën naa ko dénk xale yi moom nañu éviter yooyu ñu jéem a lijjante nan la ñuy dundee ndax jamono bi fu mu toll nii comme li ma wax ci consommateur bi tam da ngay def loo mën nga bañ a loru bañ a lore boo ko defee da ngay am jàmm. donc conseil bi am na solo ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. DRTV moo fi déplacé woon spécial ñëw ngir ñu waxtaan ci wàllu woowu. donc lan ngeen di conseiller askan wi nga xam ne ñoo leen di saytaan. kon ñu ngi nuyu askan bi tam di feddali kollere sama diggante ñoom di nuyu tam waa DRTV di nuyu seen directeur bi di leen gërëm bu baax di dénk askan bi rek ñunu nañu dal nañu góorgóorlu nañu ànd nañu bëggante surtout na réew li koy gën a doxal ñëpp jubbo déggoo ni leader yi ni mouvance ni askan bi am na ñuy dëkk ci biir kër gi ñu bañ a bëggante mu indil leen fitina chaque jour mais bu ñu bokkee kër gi ñu bëggante rek ku tànne sa morom dalay dimbale te doo génn ci mbedd mi di wax sa soxla sa kër si biir kër gi lay yem kon su demee na ba nit ki mënutul déggoo sa waa kër sa soxla nga génne wone ko ci mbedd mi yaa ngi jaay sa bopp ci tam li may dénk askan bi ba tey couple yi ñu yore société bi ci wàllu dund bi nu mu méttee ni kenn ku ne na comprendre sa morom nga xam ne jamono bi moo métti du borom kër gi rek dooleem tolloo ko forcé mu def lu munut kooku dañ leen di ñaax soxna yi nañu di jàppale foofu côté boobu ku góor ki tam ñun tam borom kër yi dama leen di dénk nañu wax li ñu am ñu def tam lu ñu mën bul nëbb sa jabar sa dëgg ndax bu li ngay nëbbu noonu bés bu feeñee gàcce am kon loolu lay dénk askan bi nañu bëggante dimbalante ñu nangoo def sutura suñu biir suñu jàppoo rek réew mi day jëm kanam ñoo ngi ñaaxatam état mu góorgóorlu mais nañu gën a dolli ci dimbale askan bi ci wàllu santé ci wàllu logement ci wàllu dund ndax santé bi métti na courant métti na seer na lool côté boobu ñu ngi ñaan état bi ñu jël ay mesures yoo xam ne mën a dimbale askan bi maa ngi leen di jaajëfal ci émission bi